بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم مبارك الابتداء ميمون الانتهاء مقدمة الخدمة في الصلاة على النبي الرحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة بسم الله الرحمن الرحيم bismillah barki borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah lii ak laa biir la bu bàyyi ko sëriñ Ibrahima Lo kaatibul xadim jëm ci mbooleem soppay muxaddamatul xidma mu ni muxaddamatul xidma téere la boo xam ni day tax a bëgg sunu boroom di tax a am ngërëmam day tax a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tax a am ngërëmam day tax a bëgg sëriñ Tuubaa di tax a am ngërëmam te amul benn jaam bu mën a am àddina ak alaaxira lu ëpp ñetti ngërëm yi mu doon téere boo xam ni dajale na mbooleem ji wi ak secret yu nëbb ak yu feeñe gaaw lool ci tarbiya nit teg ko ci siraatal mustaqim waaye it di ko tàqale nit ak ñeen di ko xiirtal ci jaamu yàlla ak bëgg lu baax doon téere boo xam ni lim làmboo ci ay ngëneel boroom rekk moo ko xam waaye ki koy jàng itam boroom rekk moo xam wàccuwaayam te li ci ñëw ci ay nettali boroom rekk moo xam waaye it li nga xam ni ku koy jàng dund nañ ko muy luñ mën a nettali ak luñ mënta nettali doon téere boo xam ni ku ko takkoo sunu boroom dana rus lu xawi sa sutura ci àddina mukk te du ko xawi àllaaxira lii ak gàttal la rekk lu ñu yëg yàlla nañu yàlla gën a saxal ci liggéeyal Serigne Touba te saxal ñu ci ak taalibe barke maam Cheikh Ibrahima Fall seenub ndongo Ibrahima Lo kaatibul xadim asalaamaaleykum wa rahmatullah wala tiqaa'ihi suxtaka muhtasiban fi ibadatihi wa fi xidmatihi rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faxina azaban naar ربنا إنك من تدخل النار فقد أحزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أنا آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد